campagne électorale bi ñu am campagne u jàmm ak salaam la woon ñuy ñaan yàlla jàmm jooju continuer tey ba bu résultat yi génnee ba vraiment ñu xam ne démocratie sénégalaise démocratie bu voilà am fondement la bu dëgër la sénégalais yi wane nañu ne mën ngaa politique ci jàmm ak ci salaam ak sax ci bonne humeur may woo tous les citoyens ñu génn ñoom it dem wote ji donte mu ngi taw waaye taw nag aussi xéwal la parce que loolu lañ doon ñaan voilà du ñu tere def li ñu war a def na ñëpp génn wote ji muy xale yi muy mag ñi muy ndaw ñi dal di leluwaat seen kër ci jàmm ak salaam lii mooy démocratie bu Sénégal lii tax moo tax ñu naw ñu ni ma ko waxee campagne électorale bu voilà ci jàmm ku ne voilà wax ak sénégalais yi xëy dem wote ji ñibbi xaar résultat yi ñi gagné voilà te am nañu yaakaar ne ñooy gagné.